xabaar bu baaxu Yeesu Kirist doomi Yàlla nii la tàmbalee. bindu nañu ci téereb yonent Yàlla Esayi naan: maa ngi yónni sama ndaw ci sa kanam mu xàllal la sa yoon. baata ngi xaacu ca màndiŋ ma naan: xàll leen yoonu borom bi, jubal leen fu muy jaar. noonu Yaxe feeñ ca màndiŋ ma di soob nit ñi ci ndox tey waare nii: tuub leen seeni bàkkaar ba noppi ma sóob leen ci ndox ngir Yàlla baal leen seeni bàkkaar. kon waa diiwaanu Yude ñépp ak waa dëkku Yerusalem ñépp daldi génn jëm ci moom di nangu seeni bàkkaar fi kanam ñépp. Yaxya sóob leen ca dexu Yordaan. Yaxya nag mi ngi soloon mbubb mu ñu ràbbe kawaru giléem, takk laxasaayu der ci ndiggam. ay njéeréer la doon dunde ak lem. mu waare ne: am na kuy ñëw sama gannaaw koo xam ni kii moo ma ëpp kàttan, yeyoo ma sax sëgg ngir tekki ay dàllam. maa ngi leen di sóob ci ndox, waaye moom dina leen sóob ci xel mu sell mi. booba Yeesu jóge na dëkku Nasaret ci diwaanu Galile ñëw. Yaxya sóob ko ci dexu Yordaan. bi muy génn ndox mi mu daldi gis asamaan si xar, te xelum Yàlla di wàcc ci melow pitax ñëw ci moom. te baat bu jóge asamaan jib ne: yaa di sama doom ji ma bëgg, ci yow laa ame bànneex. ci kaw loolu xelum Yàlla daldi jeñ Yeesu mu dem ca màndiŋ ma. mu nekk fa 40 fan jànkonte ak fiiri seytaane. mu dëkk ci biir rabi àll yi, te malaakaay Yàlla di ko toppatoo. bi nga xamee ne jàpp nañu Yaxya, Yeesu dem ca diiwaanu Galile di waare xabaar bu baaxu Yàlla naan: jamono ji mat na, nguuru Yàlla jegesi na. tuub leen seeni bàkkaar te gëm xabaar bu baax bi. am bés Yeesu doon dox ca tefesu dexu Galile. mu gis fa ñaar ñu bokk ndey ak baay, di Simon ak Andre rakkam, ñuy sànni seeni mbaal ci dex gi, ndaxte ay nappkat lañu woon. Yeesu ne leen: ñëw leen topp ci man, dinaa leen def nappkati nit. ci saasi ñu bàyyi seeni mbaal topp ci moom. bi Yeesu demee ba ca kanam mu gis saak doomu Sebede ak Yowaana mi mu bokkal ndey ak baay, ñu nekk ci gaal gi di defar seeni mbaal. noonu Yeesu woo leen, ñu daldi bàyyi seen baay Sebede ci gaal gi, moom ak surga ya, tey topp ci moom. ginnaaw loolu ñu dem Kaparnayom. ci bésu noflaay nag Yeesu daldi dugg ci jàngu bi di leen jàngal. te ñu waaru ci njàngaleem, ndaxte jàngal na leen ak sañ-sañ bu seen xutbakat amul. noonu am na ci jàngu bi nit ku rab jàpp. mu daldi yuuxu naan: yow Yeesum Nasaret, loo nuy fexeel? ndax danga ñëw ngir alak nu. xam naa la, yaa di aji sell ji jóge ci Yàlla. waaye Yeesu gëdd ko naan: noppil te génn ci moom. noonu rab wi daldi sayloo nit ki te génn ci moom ak yuux gu réy. bi loolu amee ñépp waaru ba laajante naan: kii mooy kan? mii njàngale lu bees la te ànd ak sañ-sañ. day sant rab ji sax ñu di ko déggal. noonu turam daldi siiw ci diiwaanu Galile gépp. bi nga xamee ne génn nañu ci jàngu bi, ñu ànd ak saak ak Yowaana dem ci kër Simon ak Andre. fekk gorob Simon bu jigéen tëdd wopp ak yaram wu tàng. ñu daldi ko yëgal Yeesu. mu ñëw nag ci moom, jàpp loxoom, yëkkati ko. noonu tàngoor wi daldi wàcc, te soxna si di leen toppatoo. ca ngoon sa nag bi jant sowee, ñu indil Yeesu ñi wopp ñépp ak ñi rab jàpp ñépp, ba dëkk bi bépp dajaloo ci buntu kër gi. noonu
mu wéral ñu bari ñu wopp ak ay jàngoro yu wuute te dàq ay rab yu bari waaye mu tere rab yi ñu wax dara ndaxte xam nañu ko. ca njël laata bët di set Yeesu jóg dem ca barab bu wéet di fa ñaan Yàlla. Simon nag ak ñi ànd ak moom di ko seet fu nekk. bi ñu ko gisee ñu ne ko ñépp a ngi lay seet. waaye Yeesu tontu leen nanu dem feneen ci dëkk yi nu wër ma waare fa itam ndaxte moo tax ma génn. noonu mu wër ci diiwaanu Galile gépp di waare ci seeni jàngu tey dàq rab yi. am bés ku gaana ñëw ci moom sukk ñaan ko ne soo ko bëggee mën nga ma wéral. Yeesu yërëm ko tàllal loxoom laal ko naan bëgg naa ko wéral. ca saasa ngaanaam daldi deñ mu wér. noonu Yeesu yebal ko dénk ko bu wér naan moytu la wax kenn dara waaye demal won sa bopp sëriñ bi te nga jébbal Yàlla sarax ci yoonu Musaa santaane ngir ñu xam ni wér nga te mu nekk seede ci ñoom. waaye naka la waa ji génn mu di yéene ci kaw li xewoon te di ko jéebaane ba tax Yeesu mëntula fàngaaral dugg cib dëkk waaye mu nekk ci biti ci barab yu wéet ba tey nit ñi jóge fu nekk di ko fa fekk.